salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki ci yàlla seen mbokk imam Bari alhamdulilah dellu ba léegi macha allah di leen ñaanal saa su ne di ñaan ngeen ban ko fàtte si ñaan yàlla na borom sant la nangul ñu ñun ñëpp jéggal ñu si njuumte suñuy bàkkaar ñi feebar ñëpp allahumma shfihim ya rabbi shifaan la yughadiru saqama yàlla na yàlla may leen wër ñi gaañu yàlla na yàlla yërëm leen xare leen aljanna firdaws allahumma amin ya rabbi waaye ñun ñi nga xamante ne léegi ñu fekki leen yàlla na borom sant la may ñu dund bu tey may ñu mujj bu rafet may ñu leer ak yaatu bàmmeel bés ci yàlla yërëm ñu ñun ñëpp yàlla dugal ñu aljanna firdaws à côté de rasul alayhi salatu wa taslim allahumma amin ya rabbi mbokk yi kon ñu ngi ñëw ci démonstration bi aju ci julli ndax xam ngeen ni julli bés ci suñu jëf moom la ñu njëkk a xool bu baaxee fekk daal ñu bokkaale yàlla incha allah aljanna waaye bu bonee moom lépp day yàqu kon benn démonstration bien sûr qui ne va pas être exhaustive waaye incha allah dinañu relater les points fondamentaux et essentiels yoo xamante ne soxla nañ ko ndax tey suñu waajur yu bari ñu ngo di posé wu ay questions ak yenn débutants ak débutantes yi ñu bari dañ naan sax xamuñu bu ñuy rukooyee lu ñuy wax bu ñu sujjootee lu ñuy wax donc incha allah bu simple nga xam ne ñëpp dinañ ci am accès waaye incha allah taala beneen yoon bi indillah dinañ gën a dugg ci yenn détails yi ku bëgg en tout cas plus de détails mën nga wut téere bi nga xamante ni Cheikh Albani moo ko bind alayhi rahmatullah muy sifatu salaat nabi alayhi salatu wassalam min at takbir ila taslim kannaka taraha téere bu am solo mais fii moom dañuy joxe juste lu simple ndax ñun mën cee am accès yàlla na yàlla nangul ñu boole ñu min ahli jannatil firdaws